pourtant y avait aucun problème c'est que xam man moom maay waaju dëgër bopp rek te aw ma patience man aw ma patience comprendre nga. non donc c'est-à-dire dafa am loo doon xaar. nga bëgg a génnee keneen bëgg a génnee mu xatal la wala c'était quoi le problème. voilà te xam nga en fait man maa mujj woon ci rang bi léegi mënu ma woon toog nag war a xaar ñëpp jàll ci rang bi après man ma soog a jàll dama ñëw ne non man damay jàll quoi man je veux passer voilà si vous pouvez pas me faire passer bàyyi leen ma dem quoi je vais mën naa passer tout seul. comprendre nga donc en fait c'est ça parce que en fait ñoom quand ils m'ont pris en 2008. donc franchement nag moo tax chaque fois damay remercier waale Simon di remercier Makoura Aziz parce que boobu kenn gëmu ma woon quoi. ñoom quand ils m'ont pris en 2008. sama compagnon ngi noonu. kii on a tout partagé bi ñu nekk Jolofalaay man ak moom on a kii c'est vraiment c'est mon frère quoi moom romb na affaire de rap ak collègue ak affaire yooyu kii c'est mon vrai frère donc itam bége album bi le 7 lay génn. donc nga joxe album bi. le 7 inchallah le 7 juin mu génn en fait man quand je suis venu à 99 man ak Big Fa ak Books ñoo fa gën a nekk booy donc man quand je suis venu il y avait déjà Tigrim bi qui était là. Il y avait 5e qui était là donc Sen Kumpa moo génn album donc voilà album 5e dafa waroon génn après album Tigrim bi war a génn léegi ma toog ne man su ma te bi ma nekkee 99 lu gaaw ci 2 ans yi ils m'ont fait faire le tour du Sénégal boobu artiste underground di fay ko cachet di am xaalis ñu may jox xaalis nag ñoom Simon moom njëkk signer chèque ci hip hop bi donc ma commencé moom njëkk signer chèque am mais oui LB moom mooy mbala quoi LB. Sister LB booy fils booy LB su duggee en fait damay commencer après romantique xam nga mooy sama ñaareel après wax ma jël laa fi nekk di wax. non nee na ex nee na mon ex mari. mooy sama ñaareel Jérôme Sidibé mooy sama ñetteel. xam man polygame laa. ok ceebu keccax mooy aaw. LB mooy ñaareel. Jeynaba Sidibé mooy ñetteel. donc loolu moom. voilà mu ngi noonu donc bi ñu nee ba 2010 j'ai fait 2 ans là-bas donc on a commencé à bosser sur le projet mais je devais patienter parce que fallait que ma xaar album Tigrim bi génn xam nga y avait beaucoup de choses à attendre quoi te en plus mënuma leen woon tamit mere ci loolu parce que aussi je peux pas aussi mënuma leen ñoom tamit ils avaient leur programme à eux quoi dañ bëggoon nañ def lii donc mën leen léegi man en fait bi may génn franchement amuloon benn animosité quoi man leen man bëgg naa lépp rafet daal donc léegi damay bàyyi ma génn ma débrouiller sama bopp parce que xam naa ne man mois boobu en fait matoon naa li naan kuy su matee kuy fu mu mbëkki fallait que ma génn mbaar mi donc bi ma génnee 9-9 on a gardé de bonnes relations donc j'ai rencontré Waarou Rap ñoom ils ont coproduit la XT volume 1 ak man donc ñoo financé sax la vidéo de Shine Like You ñoom ñoo financé la vidéo sax de Shine Like You donc waa Jéggi Raay aussi grand yu tamit dama ko ci remercier parce que bi ñu defee prise de voix ba pare war a mixer il a mis le studio boobu studio bi nekkul sa Jéggi Raay bi quoi Jéggi Raay boobu ci biir gàlla bi la nekkoon ci biir hood ba fële donc il a mis le studio à notre disposition pendant 1 mois man a Dieng on s'enfermait là-bas donc nekk ay vrai ermite nag tëju foofu rek di lekk ay pain corne bœuf di liggéey ci projet bi on a mixé tout le projet donc en fait loolu mooy processus bi léegi bi ñu génne ci loolu ci la moo tax débrouillé par dafa baax bi ma débrouillé ba avec l'aide de Rourap ak waa Jéggi Raay ba génn XT volume 1 je me suis dit kon man soxla ba koy produire man mën naa ko defaral sama bopp. D'accord. Après XT volume 1 génne yi concert dafa commencé enchaîner xaalis bi di dugg comme man du ma ni koo xam ne damay pasare wala damay foo wala yooyu noonu j'ai commencé à épargner li ma am moo produire xàcc de tape li xàcc de tape jur moo produire xaatima kalaam li xaatima kalaam jur moo produire XT volume 2 noonu la demee chaîne la rek quoi album bu génn mooy produire mais léegi Papa la moo tax léegi nga indi affaire de mathématique quoi ci hip hop bi ay trois équations à une inconnue affaire demee noonu mais attends mais Papa man sama genre mosuma bëgg mathématique tamit quoi man mere naa la ci loolu trop maa gën a nul mathématique Sénégal mais def bac 2 la mere naa la trop ko ci loolu non mais en fait xam nga bi ñuy ñëw waaw on voulait parce que à période boobu hip hop bi dafa commencé woon xam nga Sénégal léegi la ak internet la yomb gars yi di gaaw fël la vite fait mais sooy xool Sénégal dafa jafe pour nit génn ci pour nit am tur
parce que si ñu rappeler suñu revenir en arrière envers les années 2003 2004 depuis le Tigrim bi ñoo nekk vraiment groupe yi émergé quoi à part grand yi quoi après ak seen kumpa cinquième après vers 2007 nga gis nit dof ñëw Carabasse ñëw donc c'était pas évident nga fël rek ñëw fël nii quoi donc fallait que ñu am une stratégie foog ñu am une stratégie derrière quoi donc ma xalaat ma ne foog ma job ci série wu 3 projets boo xam ne bu ci nekk ex lay tàmbale parce que man maay the ghost la ma ñëpp doon ooye ghost c'est un fantôme c'est vraiment l'inconnu quoi mooy ko xam ne doo ko gis doo ko làmb ba deg ko quoi te ba pare sama man à l'époque Sénégal avec 9-9 ça m'a permis ñu bëri xamoon nañ sama baat ba pare te may remercier wàlla Xumaan parce que Xumaan mooy ki nga xam ne moo miin loo sama voix sénégalais ba muy nekk Océan FM chaque émission da doon play sama son sama doom mooy jaxase bunte bi ni pour dugg ci biir fii bàyyi ma déglu naka mu dem tëddi xaaral sinon xala fii la jëm si xaaral ba ñëw aja jël ko loolu problème Fala puissance maa ngi lay nuyu bu baax wala moo wax la benn mbir su ma dem loolu nii baax waa Nouakchott ñu ngi lay nuyu waa Nouakchott oui waaw sama saayir la de waa Tafra waaw Fala puissance kii nii kooku ngay gis mu jàlloon Fala puissance moom promotrice la quoi donc day jëlee artistes yu bëri Sénégal di leen yóbbu d'habitude ndax pour ay concert ñu ngi ziar waa Rim bu baax a baax a baax a baax Rim joué naa fa 5 fois Mauritanie moom sama dëkk la joué naa festival asalaamaaleykum joué naa la case 3 fois Nouakchott joué naa fa 3 fois ak sama bande sax joué naa fa joué naa tamit cinéma Zamzam bu Nouadhibou joué naa fa Mina donc foofu moom sama saayet la bu baax a baax ba pare fa laa lekkee cousinouse fa gis may ñaar Mauritanie bi ma cousinouse dafa leer jeex na waaw donc affaire loolu la woon donc fallait avoir une stratégie donc ñu xalaat si lañ xalaatee ex-tape xaaki de tape ak xaatim ak kalaama parce que à la base ex-tape bi on voulait faire un album mais amuñu moyen vraiment def un album donc moo tax ñu ne li ñuy def xam nañ ne du album te tamit du mixtape parce que ñu bëri doon nañ ma wax yow su ma juumul tu m'as déjà posé la question pourquoi ex-tape bi tuddee ñu ko woon album parce que suñ ko waxat album la tamit dañuy nangu ne album la mais xam nga honnêteté dafa am solo ci doomu aadama ci biir mixtape bi amuñu woon moyen wu def production yëpp mu nekk ay production originale donc am na ñetti son yoo xam ne ñu dem télécharger ay bit yi mooy bit téléchargement yi lañ jël utiliser ko ci biir mixtape bi donc tey su loolu amee sama kii mënu ma ñëw taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi naan leen j'ai sorti un album loolu pour man maloon na est-ce que comprendre nga xam naa li ci nekk ci biir amul lu ko benn album di ko ëppalee mais amul caractéristique yëpp ñu tuddee ko album mënul nekk tamit mixtape parce que une mixtape DJ moo koy def du artiste moo koy def mixtape dafa am formam bokkul ak hip hop bokkul ak album ma ne léegi bàyyi ma créer un nouveau concept boo xam ne mosul exister dans le hip hop parce que si les gens se souviennent un peu avant que Rakim ne vienne dans le hip hop en 1985 le mot flow n'existait pas dans le hip hop avant que Africa Bambaataa ak Zulu Nation bi ñëw en 1973 le mot hip hop même n'existait pas mais les gens faisaient du hip hop mais tuddagul woon hip hop donc termes yi am ci hip hop ay artistes comme ñun ñoo ko ci rajouté léegi pourquoi américains yi di rajouté français yi di rajouté ñun duñu rajouté dara ci biir culture hip hop ma ne léegi man je vais créer moi def ma album def ma mixtape ex-tape laay def bi ex-tape génne après gis nañ mixtape gis nañ S-tape bu Simon gis nañ selecté bu di waaw effectivement gën a beneen bunt ci biir hip hop parce que pour man loolu mooy njariñ bi ku ci nekk suñu soo ñëwee war nga rajouter une touche te bi may def communication x bi ku ma laaj damaa la équation à 3 inconnus la mooy ñetti x la mooy X-tape 15 novembre 2011 X-tape 15 novembre 2012 xaaki de tape 15 novembre 2013 moo war a nekk xaatim ak kàllaama mu am ay gàllankoor ñu yóbbu ko le 23 mars 2015 mu soog génn donc muy ñetti ex yi yu tëj page boobu après nekk ci leneen. ok d'accord le 23 mars lan la ci sa live quoi. mooy sama anniversaire.
Oui. Merci. Donc, c'est pas grave. Alors, sentiment aussi, tu 3X bi hein, tu 3X à chaque fois da ngay annoncer bii di ñëw ci say son yi. Loolu choix la woon c'est commercial en fait. waaw man en fait noonu laa mos a mel parce que xam nga dama koy wax chaque fois sax artistes yi nekk sama studio man leen artiste day am plan da ngay bëgg da ngay war a xam tey jii ñu ne on est en 2020 en 2022 li nga war a def war nga ko même soo amul tous les détails war nga ko déjà visualiser war nga xam déjà fan nga war a jëm donc bi ñuy def mixtape bi xamoon naa ne Xaatim ak Kalaama mooy tëj cycle bi te moo nar a nekk album bi moo tax ci biir Shine Like You maa ngi naan No Legend Movement di misaalu name bi Xaatim ak Kalaama di sàmm ñu sàlloo game bi ci biir géew band ci xaj